ihsaan ci kaddu nga démb bi xam nga dama ko waxoon dama ko firee woon ni soo fàttee wax ci mbir insha allah saa su ko sakkal dajee rek mën nga koy wax dama firihinam la waaye lépp jaamu rek noonu la waaw soo ko fàttee ba fàttaleku ko rek mën nga koy def wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rasadan mën naa am lu ko gën a mën a gindi ci axbaar asaabil kahfi la wala rek sama borom mën na ko dox diggante moom muy bañ a fàtte lu xam ne waru ko fàtte lu ci nekk déggin la ci rek kon ñu tàmbali bindi watlu ma uhiya ilayka borom bi di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko watlu na nga jàng maa li nga xam ne uhiya wahyoof na ko ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika ci téere sa borom liñ la wax yu ni muy téere bu baxee ko ci yàlla nang ko jàng bu la ko kenn tere jàng lépp lu jële dëxal dara du ko soppi dana dikk lépp lu jële tëkku dara du ko soppi dana dikk nga hóolu ne yaa ngi ànd ak ndimbalal yàlla ñi lay weddi ne seen weddi yi baaxul ci ñoom waran laa mu baddila déet aji watt li kalimaati yi ñaal baati sama borom lim xam ba wane ko ci téere bi loolu dara du ko rangatal lu ci de dale da ngeen ko gis lu ci de tekk ñen jëm dañ ko gis walante jira te den ngay fekk multahadan benn wéeruwaay min doonihi wali sama borom te yàlla mi la jàngaloo téere bi lu ne ci moom lay baxoo de buy njëriñ ci moom rek lay baxoo buy leneen ci moom rek lay baxoo kenn koy wéeru kurul moom amoo ko kon dara daal luy war a tax nga ragal a jàng téere bi loolu mu warul am dañoo démb li nga jagadi woon moo taxoon waaye sureeguñ maa ngi sureeguñ dañuy dal ci boobu buntu bi rek bind bi rek mu ne watlu na nga jàng maa li nga xam ne oohiya waxyu na ko ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika ci téere borom sa téere bi baxee ko la ci sa borom nekk waxyu dee ko jàng laa mu baddila déet aji watt li kalimaati yi ñaal baati sa borom bi la jox téere bi lum tëral kenn du ko teppi de téere bi daal lépp lu ci nekk ci dëxal kenn mënu koo teppi lu ci nekk ci tëkku kenn mënu koo teppi lu ci nekk ci xam-xam kenn mënu koo weddi walan tajida te den ngay fekk multahadan benn wéeduwaay min doonihi wali sama borom koo xam ne mooy war a doon sa wéeduwaay te dul yàlla loolu xamut ndax njëriñ man da baxoo ci kudul yàlla lor man da baxoo ci kudul yàlla kon koy war a yaakaar kudul yàlla war ta xam koy war ragal kudul yàlla war ta xam yàlla mi nga war a yaakaar war ko ragal nag moo la jox téere bi jàng loola ko bu la kenn xalal jàng ji aaya bi dafa am ñu ne ci ahlu suffa ñuy jàng si nii ci ñoom la wàccoon aw nit lañu woon ci sahaaba yi matoon nañ mbooloo bu yonent bi gàddayee ñi nekk ak moom Madina ñoom daawuñ yëngatu ci tijaara daawuñ yëngatu ci lenn dañoo sax ci barabu yonent bi rek saa suy jaamu yàlla ànd ak ñoom saa suy wax xam-xam ñi texee ko ñu li wax ahlu suffa dafa am ñu ne ci ñoom laaya bi wàccoon walla boog ñoom kuffaar Makka tey ñoo doon war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo buggee de toog ak ñun daal ñenn ñi ngay toogal nii xam ne xamuñ dara dañoo am ay yére yu xesew comme Bilaal ak Suhayb boog ñooñu moom dañ leen a sori buñ bëgg ñooñu moom dañuy beral palaas borom bi nag di wax ak yonent bi ci loolu ne ko wasbir na nga texee nafsaka sa bakkan ma alladina ànd ak ñi nga xam ne
yad'uuna danañu jaamu rabbahum seen borom bil ghadaati ci suba wala si ak ngoon ñi nga xam ne suba ak ngoon yaa ñoom a ànd ci yàlla ñooñu gaal sa bakkan ci ànd ak ñoom lenn lu neex nit daal bu mu tax nga ber leen bu dee ahlu suffa ku mel ne Uyayna ibn Hisn moom moo tax ñiy wax bu mu tax nga ber ñii su dee waa Makka ku mel ne asraafu Makka tey ñoo tax ñiy wax bu la kenn taxa ber Bilaal de bu la kenn taxa ber Suhaybu de bu la kenn taxa ber Ammaar de wala bu la kenn taxa ber ahlu suffa xam ne suba ngoon ñu ngi jaamu yàlla yuri doona mbiroom danañ namm ci seen jaamu wajhahu jëmmi yàlla te seen jaamu ñi teg ko ci yàlla leen jaral rek waaye jaamu ñu ndég mel poñetam àddina ñooñu daal gaal sa bopp ci ànd ak ñoom loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne sant na yàlla bi mu ko boolee ku baax ga ko ci ànd ak moom wala tan du bu jéggi mooy bu soppeeku bu jéggi xëy na que sa ñaari bët anhu walis leen turiidu mbiroom danga namm sinatal xayaati poñetam dundu adduniyaa bu daa jegeeñ ci jeex de xool keneen ndég poñetam àddina mu nekk ci loxoom loolu bu ko def mukk waxtu wu ne daal na de yaag ñii rek ko la mën a fekk ci yaag ñii fekk la ci rek waaye bu kenn tax nag muy ñàkka doon yaag ñii wala taadu bu jéggi ay naa ka sa ñaari bët anu walis leen da xool keneen loolu bu ko def de turiidu mbiroom danga namm sinatal hayaati poñetam dund ad duniyaa bu daa jegeeñ ci jeex ndére poñetam àddina mu nekk ci loxol kooga ku ne xam na ne yonent bi yaqiinam ci yàlla romb na loolu dégg nga kon xitaab bi dañ ko jëmale ci moom waaye umma bi ñoo ko moom ñi nga xam ne dañuy xamee léeg-léeg ay liggéeyu diina ay liggéeyu xam-xam waruñoo nangu nit de ko naxalee poñetam àddina loolu daal war nañ ko see xamee wala tuuti bal topp man koo xam ne axfal naa saggan loo nañ mooy tëj nañ xalbahoo xolam an sikrina wali suñu waade wali suñu alquran ji koo xam ne xol ba defuñ ca leer gum mën a dékku alquran ba jëriñu ca mu nga tamaxi ca lëndamam nga koo nekk naan la boo defee woon nii boo defee woon nii bu mu la taxa defee na mooy wax de boo defee woon nii boo defee woon nii bu mu la taxa defee na mooy wax de fam toll bokku rek fi nga toll fam toll rek lay waxee fam jëm bokku rek fi nga jëm fam jëm rek la yenu wala tuuti bul topp man ko xam ne axfal naa saggan loo nañ xalbahoo xolam an zikrina wali suñu waade wala nga wali alquran wattabaa te mu topp hawaahu banneexu bakkanam xam ne sirku rek mooy mbiram hawa nafsi mooy ilaah bi muy jaamu wa kaana te nekk na amruhoo mbiram furutan de jéggi dayo xam ne moom léppam rek romb na ca fa xel mu rafet hóolu léppam rek rafet romb na ca fa diina gërëm léppam rek romb na ca fa ngor nangu dafa defee nu ko neex rek kooku bu mu la yóbbuwaale wa kaana te nekk na amruhoo mbiram furutan de jéggi dayo su fekkee ci ifraat la baxee ko wala wa kaana nekk na amruhoo mbiram furutan de càggante su fekkee ci tafriid la baxoo liñ santaane ci nabiyu te mooy gëmal ko risalaam nangul ko xeesma loolu fa la ko bañal loolu fa la ko bañal kon dafa sàggan wakkul waxal kooku noonu naan la boo defoon nangam boo defoon nangam comme Uyayna ibn Hisn wala asraaf makkata yi di wax seeni wax leen ne alxaqu lii dee dëgg la alquran dee dëgg la min rabbikum mbirooma tukkee ci seen borom ne leen li may jàng nii dëgg la te ci yàlla la baxoo alxaqu xabari mubtada muñ fi xaasa feela xëy na min rabbikum xaal la waqul wax leen ne li may jàng nii alxaqu dëgg la min rabbikum tukkee ci seen borom man naa xam li topp ci liñ ko sant mu wax leen ko la wala li topp bokkut ci liñ ko sant mu wax leen ko la waaye lu borom bi wax la rek faman saa ku soob gëm
fal yu'min na gëm ku bëgg a gëm na gëm moo caa jëriñu man saa ku soog weddi fal yakfur na weddi ku bëgg a weddi na weddi moo caa toroxee rek li moom ci yàlla la baxoo ku ko gëm dut fa nga ko yokkee nen ku ko wedd dut fa nga ko wàññee nen ku ko gëm sa bopp nga ko gëmal ndax yow lay sa njëriñ ku ko weddi sa bopp nga ko def ndax yow caa xalakoo ku bëgg a gëm na gëm ku bëggul a gëm na weddi dégg nga man saa ku soog gëm fal yu'min na gëm man saa ku soog weddi fal yakfur na weddi rek xam nga saa buy fin li sarta dañuy faral di xasaf maf'ulam ndeg doyloo jawaab bi man saa al imaana fal yu'min man saa al kufra fal yakfur muy wax nag kufru la ca nekk ak iman la ca nekk comme niñ xamee rek adaw alquran tarxiib ak tarhiib lay waxee ndax jàmm bi ni mu war a boole alxawf war rajaa mu ne inna naka ñun yàlla ahtadna xadul nañ li zaalimiina ñaal way tooñi te muy xéefari naaran safara su xam ne ahaata léem na bihim ci ñoom suraadiquhaa la ko wër suraadiqu ci barab mooy la ko wër la ko léem la ko léem ca wet ga ak la ko léem ca kaw ga ni ki néeg bi miir bi xëdd bi yëpp mu ne xéefar yi safara lañ leen xadul soo xam ne suñ ca duggee fa leen léem ci boor bu ne léem leen ci kaw itam amul fenn fu ñuy génnee ci biir safara soosu inna naka ñun yàlla ahtadna xadul nañ li zalimin ñaal way tooñi te muy xéefar yi naaran safara su xam ne ahaata léem na bihim ci ñoom suradiquha la ko léem suradiqu ci barab mooy la ko léem ca wet ga kaw ga baat bi nag du jamo mufrad la su doon jamo kon dañoo fata njël benn gi waaye lii mu faaxeel amu ci jamo dégg nga way yastaxiisoo bu ñu xettale ko ñoom waa safara yoxaasoo def na leen xettalee bi maa in ci ndox mu xam ne kal muhli dafay mel ni téexitam diw yas wi ndox moom dana mu lakk alwujuha xar kanam yi suñ nekkee safara mbugal métat ñi mar ba duñ mënatee ñàkkaay yooxu buñ yooxoo mar ndox miñ leen a andil dafay mel ni teexitam diw mu tàng wala boobu weñ buñ ruyal bu tàng bu xam ne buñ ko tiimee rek dafay lakk seeni xar kanam ñu forcé leen buñ ko naanee rek mu dagg seeni buutit mu guri seeni biir mu génn noonu de lañ leen a def moo tax way yastaxiisoo bu ñu xettale ko yoxaasoo def na leen xettalee bi maa in ci ndox mu xam ne kal muhli mu ngi mel ni téexitam diw ndox moo xam ne yas wi dana mu lakk alwujuha xar kanam yi ndég nam tàngee borom bi ne bii sa bon na asaraabu naan googule naan googu aka doon naan goo bon wasaa at bon na safara murtafaqan ci sukkandikoo kaay safara de kum de sa wéedoo kaay kum de sa noppaloo kaay amagoo noppaloo kaay bu baax xam naa waxasunat murtafaqan moom lañ bëgg mu xas kanaan toor rek tax ñu ne wasaat murtafaqan waaye safara moom luy noppal nit newu fa bay war a doon noppaloo kaay waaye murtafaqan bi ci gannaaw nag ñi bëgg lum ni doon rek moo tax ne wasaat murtafaqan waaye murtafaq li muy firi dëgg-dëgg kooku amul safara waaw safara amul luy noppal nit bay am noppale koo kaay inna alladina naka ñi nga xam ne amano gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-salihaati jëf yu yiw ñi nga xam ne gëm nañ risalatu nabi sallallahu alayhi wa sallam te ku ko gëm nga mboolem yonent yi te góorgóorlu ci jëf yu baax yi ñooñ dee dañ jot seen fay moo tax inna naka ñun yàlla laa nu di'u duñu sànk ajra man fay koo xam ne ahsana rafet ajrahum lañ doon déglu waaye dañoo jëlli si mi zahir teg ko ci barabu damir inna naka ñun yàlla nu di'u duñu sànk ajrahum mu ne ajra man fay koo xam ne ahsana rafetal na muamalan jëf ñi nga xam ne gëm nañu tey def jëf yu baax ñooñu de dañ jot seen fay duñ ko sànk ndax ay muhsinoona lañ te koo xam ne ahsana amalan borom bi du sànk faye mukk na
daf leen bëgg a tagge ihsaan ulaa'ika ñooñule nga xam ne amanu wa amilu saalihaati lahum ñexal na leen jannaatu adnin hajjana yi sax dañuy dugg hajjana yoo xam ne buñ ca dëkkee dootuñu ci génn mukk tajri dana daw min tahtihim ci ron seeni dëkkuwaay wala ci ron seeni garab alanhaaru yolnde yi foofa ci hajjana ay yolnde mooy daw ci seen pegg nuñ ko bëggee rek noonu lay demee soo bëggee lem mu demee nanga ko bëggee soo bëggee soow mu demee nanga ko bëggee soo bëggee ndox mu demee nanga ko bëggee soo bëggee sàngara it mu demee nanga ko bëggee yu xallaw na def na leen takkal fiiha ci hajjana jooju min asawira ay dawaas mooy ay takkaay min zahabin ci wurus dañ leen wutal ay takkaay yi wurus dañ xam itam ay takkaay yi xaalis dañ xam itam ay takkaay yi luulu lu mu ci mën a doon rek jàng ci alquran mu saxal ko fii dahab la wax xam na foo min fiddatin xam na foo lu an la wax wa yuhallawna def na leen takkaayal fiiha ci hajjana min asawira ay dawaas ay takkaay min dahabin laala moom wurus la dañ leen di defal ay takkaayi wurus ak ay takkaayi xaalis wa yalbasuuna danañu hoddoo siyaaban ay malaan xudran yu rewey na tax min sundusin tukkee ci sundus wa istabraqin ak istabraq dañuy sol yére yu rafet bu fekkee bu ñu sol yére yu rafet bu dee yu xoyof yu rafet lay do bu dee yu tal yu rafet lay do yére yu rafet la ñuy sol su ko defee sol moom nit a koy defal boppam waaye defal la takkaay nag pour nga waaju moom mën naa am keneen moo leen koo defal moo tax mu ne yalbasuuna ni yuhallawna muttaki'iina mbir muñ dewey sukkandeku fiiha ci hajjana al araiki ci lal ay lal la ñuy xam yu nekk ci barab yu rafet rafet muy doon seen sukkandeku waay borom bi ne ni ama baax na as-sawaabu fay gi te mooy hajjana waxasuna rafet na fay gi muttafaqan ci sukkandeku waay yi dee ku fay wéedoo danga am wéedookaay bu baax de foofu la wéedookaay nekk foofu la noppalookaay nekk waaye safara kay xamul wéedookaay xamuti noppalookaay su ko defee ñaar ñoo jege xante lool te wuutee pas-pas tax leen a wuutee mujj ñaar ñoo jege xante lool te wuutee pas-pas tax leen a wuutee mujj loolu ci lay indil misaal Abu Salamata ibni Abdil Asadi Abu Salamata ibnu Abdil Asadi moo doon denc Hind Ummu Salama gannaaw bu mu nekkee shahid la Hind dikk ci loxol yonent bi moom ak al Aswad ibni Abdil Asadi ñoo bokk benn baay bu leen jur ñoo bokk sax ndey ak baay Abu Salama baax lool bokk ci saabiquuna al awwaluun al Aswad ibnu Abdil Asadi melee neneen bokk ci ñi gën a tat nooneel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yawmal qiyaama Seydina Umar radiyallahu anhu mooy jëkk a jëlee téereem loxoom ndeyjooram ci xeetu yonent bi ka jay topp mooy Abu Salamata ibnu Abdil Asadi Abu Salama ibnu Abdil Asadi al Aswad ki mu bokkal benn baay moom lañ njëkk a rey ci Badar mu de xéefër Hamsatu ko rey mooy awwal man yaxudu kitaabahu bi shimaali xam nga boo jegeante nañ lool waaye bokkat yi pas-pas tax na leen a sore lool fu ñu mujj mën naa am loolu lay misaal bu dee ci ñun loolu am na ci ñun ak ku mel ni Salman al Farisi ak ñam xàndat ni ñu wuutee pas-pas awayee na tunnu xisnin ak ñam xàndat noonu lañu wuutee mujj malaa ne wadrit nanga saddal lahum ñaxal leen masalan masal rajulayni ñaari góor defal leen masal ci ñaari góor ñoo xam ne dañoo jegexante ci cosaan waaye wuutee pas-pas tax ñu wuutee lool nu ñu mujjee loolu am ci xeetu yonent bi
ci diggante Abu Salamata ak al Aswad ibnu Abdil Asadi dafa amoon ci banu Israil koo xam ne dafa dee bàyyi fi halal bàyyi fi ñaari doom yu góor ñu seddoo halal ja bañ seddoo halal ja bañ demee ba ca kanam kenn ka dal di jënd jaam keneen ka wax yàlla ne ko jëndee ko junne dinaar keneen ka wax yàlla ne ko kii de jënd na ab jaam kenn ki wax ne kii de jënd na ab jaam ci jaami àddina yi man damay jënd jaam ci jaami àjjana yi jeebeeri àjjana yi jël junne dinaar saraxe bañ dema dem ba ca kanam keneen ka jël junne dinaar jënd kër mu ne kii de jënd na kër ci junne dinaar ci këri àddina yi man damay jëflante sama borom ma saraxe ndax ma am kër ci këri àjjana yi lu kii def ci alalam ci àddina rek moom mu ne dafa cee def ndi àjjana bañ demee ba ca kanam ka doon joxeel yàlla comme dajalewut lam yore woon nekkatut ci loxoom jeexal na soxla gaar ko mu ne day wax ak mbokkam ma ba mu waxee ak mbokkam ma mbokkam mi ne ko ana la nga yore woon mu ne ko def naa ko ci yàlla mu ne ko dara laa la joxut bañ demee ba ca kanam ñoom ñaar ñu dee bañ dee sama borom wane seeni mbir ka nga xam ne moo doon joxe ci yàlla wax ne innahu kaana lii qarinun yaqulu ay innaka la min al musaddiqin ida minna wa kunna turaban wa nidaman inna la madinun seen àllaaxira noonu la demee waaye ba mu bañee nag nañ doxalee ci àddina moom lay wax misaalal leen ñaari gaay yu xam ne jaal naa defaloon nañ ñun yàlla li ahadihima ñaxal kenn ci ñaari gaay ñooñu te muy jullit ak xéefar këde xéefar dañ ko defal jannatayni ñaari tool min anabin ci xenab dañ ko defal ñaari tooli xenab yu baax a baax wa hafafnahuma ñi peegee ñaari tool yooyu bi naxlin ci tàndarma ci garabi tàndarma tooli xenab yooyu tool bu mu ci mën a doon ay garabi tàndarma moo ko wër wa ja'alna ñu def baynahuma ci diggante ñaari tool yi zarhan mbayteef muy dundee diggante ñaari tool yi xenab yi ñu wërale garabi tàndarma yi diggante tool bu nekk ak morom ma gàncax gu ñëwee bay di ko dundee ca nekk mu doon ko xoomal kiltal jannatayni képp ci ñaari tooli xenab yi aatat joxe na uglaha meññatam walam tazlim te wàññihut minhu ca meññat ma soy an dara ñaari tool yi yépp sakkan lool benn ci gàntuwul benn ci mankiwul dara ñaari tooli xenab lañ ko jox tool bu mu ci mën a doon ay garabi tàndarma lañ ko wërale diggante ñaari tool yi mbayteef mi ñuy dundee moo ci nekk ñaari tool yi yépp baax lool benn ci gàntuwul wa fajjarnaa ñu ballal xilaalahuma ci diggante ñaari tool yi naharan yolnde wuy daw seen diggante ñaari tool yi xam yolnde wu fi jaar nga daw ci diggante bi muy naataango ju rëy rëy wa kaana te nekkoon na sax de lëhoo de ko ñaal ànd ak ñaari tool yooyu samarun yeneen i meññet teewul sax am na yeneen meññet yoo xam ne amoon na ko yu bokkul ak ñaari tooli xenab yi yu bokkul ak saron bi yu bokkul ak nahru bi kon daal ku bari la léegi nag moom nag ak mbokkam moomu saraxe xalalam moom la ngëb ci loxoom de ko wan tool ba fa qaala mu wax moom kookule kéefër bi xam lii ci àddina moo wax li saahibihi ñeexal xàndandooram ba moo wax mbokkam julitam ma saraxe xalalam wowate moom yu xaawir hoo mu ngee damu hanteeg moom xam naa booba mu ngee tiitaroo xam-xamam bi nag moom xéefër bi moo wax mbokkam julit ma saraxan xalalam ne ko ana man aksër maa gën a bëri min ko ci yow maa lan xalal xam nga duma sa morom maa la hëpp alal wa ensuite maa la gën a tedd nafaran ci mboolo xam nga itam sama waa kër ak sa waa kër ni doohuñ mel xam nga samay xarit ak say xarit ni doohuñu loolu la ko wax daal léegi ni ko àddina jayee rek yi tëq ci loxoom te gisewu ko mbokkam jullitam ma nii la gisee digganteem ak mbokkam jullit mi wa daxala mu tàbbi jannatahu toolam
xam nga ñaari tool la xam duggandoor ci ñaari tool yi mën naa xam du xam bu duggee ci benn tool bi ci lay nekk su ko wëree bu jeexee mu demaat ci beneen tool bi waaye benn jamono mu nekkandoor ci ñaari tool yi kooku moom du ko man tax na bib ne ja'alnaa li ahadihimaa jannatayni taxul mu ne wa daxala jannatayhi de dafa mu fa dal rek ndax duggandoor ci benn jamono ci ñaari tool yi kooku moom du ko man wane wa daxala tàbbi na jannatahu toolam mu dugg ci tool bi moog waayam jooju ñii wër ci tool bi wa wate moom zalimun aji tooñ la mu di nafsihi ñaal boppam fekk xewal gi mu xam yépp nag kufru daal la koy lay dund mu doon ko xam ne ku xalak boppam la ci lii xaal wax na ba mu duggee ci toolam ak tooñ gim tooñ boppam nekk xéefar da wax ne maa azunnu duma jortu anta bii de bu jeexat haadihi lii abadan faw man ma toog ba ñàkkati loolu foogu moo ko loolu du jeex mukk lii du jeex tool bi ni mu naatee lépp rek late mu ne lii xamutu moo jeexee maa azunnu den may jortu anta bii de bu xaala ko xaat mu ne bu jeexat haadihi lii abadan faw man ma toog ba ñàkkati loolu foogu ma ko wa maa azunnu den may jortu sax as-saa'ata bis penci qaa'imatan mu daaji taxaw te man daal affaire bis penci daal daanaka waxi naxe rek laa ko def taxul sax ma am ci gëm-gëm dëgg-dëgg pour man daal ku dee rek jeexal na wala irru dittu te bu delloo feema ila rabbi jëm ci sama borom te buñ nattalee ne bis penci ki ngeen a wax xam na su ma demee ba ci bis penci laa ji dana fekk xayran lu gën minhuma ci ñaari tool yi mun xalaban ci jàllarbe ko way te sax buñ nattalee ne bis penci xam na suñ demee foofa it maa lay gën a baaxle rek comme ni ma la gën a baaxle fii ci àddina moom xéefar beeg toolam bi daal mooy wax mbokkam jullitam mi lii nag man ma toog ba ñàkkati loolu fooguma ko te it bis penci ki ñuy wax man fooguma ko sax te xam naa buñ nattalee ne xam na suñ fa dajee maag yow it ni ma la hëppalee fii rek noonu laa la hëppalee foofa la wax de wala yëru dikk bu delloo feema ila rabbi jëm ci sama borom ci àllaaxira comme ni ngeen di waxee suñ nattalee ne dekki xam na bis penci xam na dajeeg yàlla xam na su waaye laaji dana ma fekk xayran lu gën minhuma ci ñaari tool yi mun xalaban ci jàllarbe ko waay moom daal xalal ji bëri na mandi na ba beew lii rek mooy gis-gisam nii rek lay waxee léegi nag mbokk mi di ko tontu xaala wax na lahu ñaal ko saahibuhu handa ndooram ba mbokkam ma gëm wax ak moom wowate moom yu haawiruhu dana ko tontu ndax it na wax day am tontu mu tontu ko ne ko ak kafarta da ngay weddi billadi ci buur bi nga xam ne xalaqaka bind na mu la min turabin nga tukkee ci suuf summa min nutfatin topp nga tukkee ci toqentuma niyu summa sawwaaka topp mu xemale la rajulan nga de waay nga de góor yow yàlla ngay weddi yàlla mi nga xam ne aadama mi sa cosaan ci suuf la cosaan ci lañ ko bindee kon yow ci suuf nga cosaanoo aadama moomu toqentu ndoxam ci nga cosaanoo muy dikk ba ci ki la jur koo xam ne ci suuf nga jógee da toqentu ndox moo la jëlee ci do suuf def la ngay toqentu ndox gannaaw loolu mu jaaral la fa mu la jaarale def la ngay borom jëmm ju jag def la tey nga di ak magam góor ki jaar ak yow fii ngay wit ki jaar ak yow fii ngay wit yow suuf nga cosaanoo woon gannaaw bi ngay toqentam ndox gannaaw bi nga doon la nga doon gannaaw bi nga doon la nga doon ba tey nga doon nit ku sotti da am magam góor ki la jaarale fi nga jaarale fi nga jaar jëlee ci do jógee ci do suuf ba doon magam góor ko ngay weddi loolu la ko xam nga lu jaaduwaade la ak kafarta da ngay weddi billadi ki nga xam ne xalaqaka bind na mu la min turabin nga tukkee ci suuf
wala min turaabin tukkee ci suuf ndax aadama mi nga cosaanoo ci suuf la cosaanoo summa min nutfatin topp tukkee ci toqentu ma niyu gannaaw loolu ci toqentu ma niyu nga cosaanoo summa sawwaaka topp mu xeemale la rajulan nga de waay gannaaw loolu lañ la jagal melala niñ la mel ba nga taxaw di ak góor ko ay siram sotti ko ngay weddi laakin na li fi nekk man laakin ana loolu la woon dégg nga laakin ana ñi jël xam maskaak hamsa gi soxol ko ci nuun ak laakin bi war rotal hamsa bi muy laakin ana ñi sàddaante ñaari nuun yi muy laakin na laakin ana nga jël maskaak hamsa gi ci ana soxol ko ci nuun bu sukkoon bi muy laakina laakinana mel ni qul a'uudu nga ne qul a'uudu bi ñaari nuun yi dajee nga sàddaante muy laakinna noonu la de dégg nga mu ne laakin li fi nekk ana man dey huwa mbir mooy allahu yàlla rabbi mooy sama borom man de buy man li ma lay xamal mooy yàlla ma moom wala usriku duma bokkaale bi rabbi ci sama borom ahadan kenn jël kenn nag da ko boole yàlla ci xeeyale ko jaamu loolu duma ko def de man bu may jaamu yàlla rek lay jaamu ni nga waxee nii nag du ko de walaw la isdaqalta tereta ba nga tabbee jannataka sa tool bi tere xoot ba nga tabbee ci sa tool bi xul ta nga wax te bala tool bi neexee ne lii de maa mooy li nga xam ne saa soom na ko allahu yàlla la quwwata dir kattan illa billah dara nekk ci yàlla yow ba nga duggee ca tool ba te tool bi neex la da nga waroon yëg ne lii yàlla ko def ndax ku dul yàlla mënu dara da nga ko waroon wax de loolu nga waroon wax barab loolu ay maanaam dégg nga boo xamee tool bu naat boo cay dem loolu nga war a wax boo ca demee loolu nga war a wax boo xamee barab bu sarfe boo ca demee loolu nga war a wax ne lii ci coobare yàlla la xamee waaye duut ci sa man mënu bopp de wala la is daxalta terata ba nga tabbee jannataka sa tool bi xulta nga wax ne lii day maa mooy li nga xam ne saa soob na mu ko allahu yàlla lii day ci coobareel yàlla la xamee la quwwata dir kattan illa billah ndara nekk ci yàlla waaye ndax keneen mënu dara ku xamal leen na intarani boo ma gisee ana man damirul fasli la aqal la ma gën a néew min ka ci yow maalan xalal wa waladan ak ci doom xalal ji ngi may seerantooni li nga ci dajale huma ko doom yi ngi may seerantooni li nga ci dajale huma ko waaye boo gisee loolu ba tax ngay seerantoon fansa rabbiya xëy na borom sama ay yootiyeen yi ba mu joxat ma xayran lu gën min jannatika sa tool bi de man li ma yaakaar ci yàlla moo ëpp sa tool bi de ndax fay ak jaamu yàlla doyam ak poñatam àddina waaw man li ma yaakaar ci yàlla moo ëpp doole sa tool bi de ndax fay ak jëf ju baax doyam ak poñatam àddina de waaw soo xeeboo nag yaa ngi dajale ci xaalal loo xam ne dajale fu ma ko yaa ngi lim ay doom yoo xam ne limu ma leen nga naan maa yaa ma ëppale waaye li ma yaakaar nag moo ëpp li ngay faaroo de in tarani boo ma gisee ana man aqal la ma gën a néew min ka ci yow maalan halal wa waladan maalan ci halal wa waladan ak i doom fansa rabbiya xëy na borom sama mooy sama borom an yooti yéen yi bu mu joxaat ma xayran lu gën min jannatika sa tool bi man na maa jox loo gën sa tool bi de ndax fayeg yàlla gi may yaakaar dëgg-dëgg moo ëpp doole poñatam àddina mi ngay faaroo nag te muñ de te xéwal gii nga xam waroon cee sant yàlla te santoo ci yàlla walla yoonu ñàkk ko nga xaw de yow li ngay faaroo wóorul de wayur si la ak mu xebal moom borom bi alayha ci sa tool bi usbaanan manu mooy luy yàq mina samaay tukkee ci asamaan ba tusbiya mujj sa tool bi saxee dan di pàkk salaxan bu daaji ratax
te nag borom bi tabaraka wa taala moom mi def tool bi nii su ko neexee mu def ko neneen de mën naa wàcce lu baxoo ci asamaan lu gaaw ci yàq tool mu dal ci sa tool bi lépp raaf suuf si dellu ca ndend gam doxoon de mën na ko de xewal gii nga xam te santoo ko yoonu ñàkk ko nga xaw ki la ko jox nag nangu ko dara ci moom wara wayur si la te mu hebal moom borom bi alayha ci sa tool bi xusbaanan manu walla nga ne lu yàq mina samaay lu tukkee ci asamaan yi wàccee ci kaw di yàq tool bari na otul bi bu ko dee mujj moom tool bi saxee dan di pàkk salaxan bu daaj ratax aw yusbiha walla mujj maa uhaa ndoxam tool bi xawran daaji ngacci balanta satian den ngay man talaban sàkku lawoo ñaal ndox mi wala yolnde wii da daw mel ni moo xamee naataangoy tool bi bu neexee borom bi mu ngacci te su ngaccee texeem xamaan ndox doo ko xamati tool bi nga mujj ñàkk ko loolu yëpp mën naa nekk de aw yusbiha wala mujj maa uhaa ndoxam tool bi xawran daaji ngacci balanta satian den ngay man talaban sàkku lawoo ñaal ndox mi mooy pexe mooy xameeti ndox su baa doo ko xamati wa uhiita léemees mooy xala gees bi samarihi meññatam ma ñi toog jenn jëmmi jamono rek ba mu ko defee yi yàq tool gaar ca tool ba lépp yàqu ñi toog jenn jëmmi jamono rek yi yàq tool gaar ca tool ba lépp yàqu fa asbaha mu mujj moom kookale waaw bi sumurihi ci meññatam ñaari jàngi ñun sumur la ñuy jàng wa uhiita léemees mooy xala gees bi sumurihi ci meññatam tool ba meññeenti tool ba fa asbaha mu xëy moom kookule mooy mu mujj yuqallibu di jàllar bi kaffayhi ñaari ténqam ala maa ci li nga xam ne anfaqa dundu lene ko fiihaa ci dundal tool ba wahiya te moom tool ba xaawiyatun aji daanu la ala hurusihaa ci mbaaram wal ci mbaaram ci yëm ko yëg mooy kenn ñu ko defaloon ba mu ko defee yi yàq tool moo wàcc ca tool ba lépp yàqu mu mujj na taxaw di méttilu li nga xam ne fere na ko ci tool bi balay taxaw ak bénéfice bi mu foogoon ak tool bi yàqu gi mu yàqu nim ci xamee jël boo demee ci tool bi yim yëkkati woon da ci lawalee garab yi yooyu njëkk a daanu garab yi daanu ci seen kaw yu doon law seen ko war leen waaye yim yëkkati woon da ci lawalee mbayteef yi yooyu njëkk a daanu mbayteef mi ñu doon lawal ànd ak moom daanu ci kawam maram wa uhiita léemees mooy xala gees bi sumuri yi ca meññatam yewoon ca tool ba lam doon faaroo daal dafa mujj yàqu de fa asbaha mu xëy wala nga ne mu mujj yuqallibu di jàllar bi kaffayhi ñaari ténqam mu mujj de méttilu de benn loxo beeka benn narti alama ci li nga xam ne anfaqa dundu lene ko fiihaa ca tool ba de méttilu de kebetu li nga xam ne def na ko ci tool bi ci ay fere wahiya te moom tool bi xaawiyatun aji daanu la mu ala rusiha ci kenum waaye yam sampoon doon ko lawalee gàncax gi loola njëkk a daanu de gàncax gi daanu ci kawam wa yaqul muy wax fekk réccu xamatul naan yaa kaay leen seet laytani hellante hoon man lam usrik duma bokkaale bi rabbi ci sama borom ahadan kenn mu mujj réccu sirku ba lool te de booba réccu xamatul njëriñ walam takun te nekkul lahoo de ko ñaal fi atun kuréel mooy mbooloo mu xam ne yan suroona hoo ñoo koy dimbale ca tool ba min dooni laa kudu sama borom tool ba bam rappee ñu koy jàppale haat ba tool ba taxawaat xamu ko de ndax borom bi moo ko duma rappal tool bi te namut mu taxaw te koo mën a dox diggante mook duma yàlla loolu xamu ko ñu koy war a jàppale ba tool ba taxawaat loolu xamu ko de ndax borom bi moo ko duma rappal tool bi te nag kuy war a dox diggante moom mbugalam yàlla loolu xamu ko de walam takun te nekkul lahoo de ko ñaal fi atun mbooloo yansurunahu ñooñ dañ ko dimbale ca taxawalaat tool ba gannaaw bu tool ba yàqoo min doonillah wali sama borom ku du sama borom
wa maa kaana te nekkul moom itam muntasiran daaji dimbandeku te moom xamul man manu taxawal ko noonu la demee de gis nga bu baax a baax fii daal ci lii misaal la maanaam lii misaal la ci mujjeg rafetal ak mujjeg ñaawal lii misaal la ci mujjeg rafetal ak mujjeg ñaawal bu dee ñaari bokk yoo demee nii xissa buñ nettali la ay xebar xam na ci bu dee misaal la ba tey misaal la rek ay xebar xam na ci wax ci mbiru yawmal qiyaama mu ne hunaalika ca foofale te bis penc alwalaayatu nguur alxaqu guraaji sax lillahi ñaan na yàlla mu ne yawmal qiyaama nguur dëgg-dëgg yàlla yi ko fa xam de su fekkee da ngaa rafaa alxaqu ñun loolu la ñuy jàng de alxaqi dañ koy jaar mu ne hunaalika ca foofale alwalayatu kilifteef ndimbal wala nguur lillah aji sax la ñaa sama borom alxaqi ku daaji sax huwa moom yàlla xayrun moo gën sawaban ci fay su keneen doon fayit fay ak keneen fay ak yàlla ku gën saka ba keneen fayut nag su keneen doon fayit fay ak keneen fay ak yàlla ku gën saka ba keneen fayut nag keneen fayut de woo moom yàlla xayrun moo gën sawaban ci fay buñ nattale woon ne keneen fayit fay ak keneen moom fay ak yàlla ku gën far nag keneen fayut moom rek mooy kii fay de wa xayrun te moo gën moom yàlla xoqban ci mujj ñaal julit ñi te itam mujjeg julit ñi moo gën mujjeg keneen de mujj gim defal julit ñi moo gën mujj ga mooy defal keneen de ba tey rek ci mbiru àddina ak lum bëtu rek jarut naxu ci lay wéyeeg ñun rek mu ne wadrib na nga saddal lahum ñaal sa bokk yi yonent bi lay wax na ko saddalal sa bokk yi masalal hayaati melow dundu adduniyaa bu daa jegeen ci jeex sa bokk yi wan leen melow dundu addina bu ñàkk solo bi kama in mu ngi mel ni ndox de moom dundu àddina anzalnaahu moom wàcce nañu ko mina samaa'i tukkee ci asamaan faxtalata dal di jaxasoo bihi ci sababam nabatul ardi gàncaxi suusi dafa mel ni taw bu wàcc ba mu wàccee ba suusi tooy nga gis lépp bokk sax nga xool suusi lépp ànd verte fa asbaha mu mujj suusi wala nga ne fa asbaha mu mujj moom gàncax ga hasiiban dellu tasaaroo tadruuhu dana ko jéeri arriyaahu ngelaw yi ñu dem ba jenn jëmmi jamono la nga gisoon mu saxoon ci taw bi ba foo xool àll bi werta lépp bokk waw lépp bokk tasaaroo bu ngelaw jógee nga gis muy tasaaroo ngelaw di ko yëkkati mooy dëgg nañ ko ba mokk waaw doon nañ ko ba mokk rek faas baa mu mujj moom gàncax gi amee woon ci taw bi hasiiman de lu ma ñoxoo jeex tàkk mokk tadruuhu dana ko tasaare mooy dana ko jéeri arriyaahu ngelaw yi su boobaa moom daal bëtu na waaye mujjut fenn haddina it noonu rekk la wa kaana mosta dañ allahu yàlla muqtadiran daaji man ala kulli shay'in ci lépp la moom yàlla ku man lu ne la qaadir mooy koo man muqtadir mooy koo man lool nag muqtadir mooy koo mën a man nag mu ne almaalu halal yi wal banoona ak doom yi zinatul hayaati taaru haddina la wala poñatam haddina la adduniyaa bu daa jegeñ ci jeex seen halal yi lu ngeen a bëggee ci seen haddina la rek seen doom yi lu ngeen a bëggee ci seen haddina la rek waaye wal baaqiyaatu wëy des yi as-saalihaatu yëde wëy hiw waaye jaamu yàlla yi nga xam ne seeni hiw fay des ba faw du mos a jeex lépp lu baax dugg na ca wal baaqiyaatu wëy des yi
as-saalihaatu yëde way hiw jaamu yàlla yi nga xam ne seeni hiw day des du mos a jeex lépp lu baax rek dugg na ca loolu de xayrun moo gën de ind rabbika fa sa borom sawaban ci fay loolu de fay gën caa xamee moo gën poñatam àddina de wa xayrun te moo gën itam amalan ci lu ñoo yaakaar te itam yaakaar fay ak loolu moo gën sukkandiku ci poñatam àddina de gis nga ko subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wala akbar dañ ko wax baqiyaatu saalihaat ñenn ñi de ci dolli wala hawla wala quwwata illa billahi waaye lu mën a xew daal jëf yi nga xam ne jëf yu baax la seen njëriñ day sax ba faw lum ci mën a doon rek dugg na ci baqiyaatu saalihaat am na ñoo loolu la ñu wax ñu nga ko baax a baax muy wax yawmal qiyaama ne wa na nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yawma nusayyiru bis baa danañu doxal aljibaala doji wa tara te nga gis al arda suusi barisatan mu daaji génn wa hasarnaahum te mbir moom pang nañ nit ñi falam nughaadir duñu bàyyi huñ minhum ci nit ñi ahadan kenn waxal nit ñi bis penc buñ dajalee ñépp ba ñépp dajee nga gis ñi dindi doj yi ci suusi da leen naawal ñuy tasaaroo nga xool suusi mu nekk genn ak ndend doo ci gis doj doo ci gis garab doo ci gis xayawaan fet ne mu ne waxal nit ñi bis boobu xasru bi mooy njëkk suñ dajalee ñépp tasirul jibaali xam suuf si génn de ndend pour ñëpp gis mbir mi tiit ci xasarnaahum boo gisee ñi def ko muy maal jumla haaliya la boo xam ne mooy jiitu nu sayirul jibaal wana nga tudd yawma nu sayiru bis baa danañ doxal ñun yàlla aljibaala doji dañ leen a buddee fañ nekkoon ñu war a mujj doon pënd buy jeex watara nga gis alarda suusi bàyyi satan mu daaji génn nga gis suusi muy ndend ak neen doo ci gis gàncax doo ci gis garab doo ci gis doj itam waxasarnaahum te mbirum pang nañ nit ñi fekk booba dajale nañ ñépp nag jullit ñak xéefar yi falam nuxaadir bàyyiwuñ minhum ci nit ñi ahadan kenn du jullit du xéefar kum mën a doon xoo nañ ko bàyyi ko ne ci ba meelam dikk ci barab bi ñëpp dajee ñi wane lii mu ne fàttali nit ñi bis boobu waxori doo gaaraleef na leen ñoom nit ñi ala rabbika ci sa borom sappan mbir muñ dey sappe su ko defee nit ñi nag bu leen jëlee ci seeni bàmmeel ba indi leen fii ñu janoog doj yi ni ñuy buddee ko wala nekk de suuf ñi ci suuf wala nekk di pënd ñi ci suusi ni mu nekkee ndend garab nekku ci doj nekku ci dañ leen di taxawal def leen ay sappe xeet wu nekk ak seen sappe su ko defee ñu ne leen laqad jiitum woonaa dikkee ngeen ñu de kama xalaqnaakum niñ leen bindee woon awwala marratin ci yoon wu njëkk tey de kenn ku nekk na ko yaayam juree noonu la taxawee de tànki neen yaramu neen ñàkka xaraf noonu ngeen a taxawee de su ko defee ñu wax xiifar yi ne leen balli fi nekk zaamtum jortu woon ngeen ne am naka luy mbir la yejala du def moom yàlla lan na jala du ñu def ñun yàlla lëkkum ñaal leen maw'idan dëhël pour dekk ñu wax xéefari nakam da ngeen gëmuwoon da ngeen foogoon ne bis naka tey du am loolu xéefari lañ koy wax waaye duñ ko wax jullit dajale gi moom ñëpp ko bokk waaye xéefari la ñuy wax lii nag bal li fi nekk saamtum jortoon ngeen ne an naka luy mbir lan na jala du ñu def ñun yàlla lëkkum ñaal leen maw'idan dëhël wa wudiha tegees alkitaabu téeréem ku ne su ko defee kenn ku nekk ñu jox ko téeréem jullit bi ñu jox ko téeréem ci ndeyjooram xéefar bi ñu jox ko téeréem ci càmmoyam fa tara nga gis al mujrimiina way jeng yi te mooy xéefar yi musfiqiina ñu de way ragal mimma ngir li nga xam ne fii nekk na ci téere ba suwaana kuy xéefar
suñ ko joxee téere la ca téereem ba da ko jaaxal lool day mujj di yooxu wa yaquluuna ñii wax naan maa yaa kaay leen seet way la tanaa suñ xalaku day naan way ñun taskare nañ maa ana lan li haadal kitaabi moo ñaxal bile téere la yugaadiru dumu bàyyi saxiratan aji ndawe ci suñuy bakkaat wala kabiratan du caggen aji mage illa ahsaha ndare boog takk na ko léegi xéefar yi buñ leen joxee seeni téere dañoo jàq lool ndég lañ fekk ci téere ba dañuy mujj di yooxu naan ñun dee xalaku nañ téere bi daal baaxaluñu dara moom daal suñ mbir loo réeg loo tuuti yépp andi na loolu la ñuy wax de moo tax wa yaquluuna ñu naan yaa kaay leen seet way la tanaa suñu xalaku maa ana lan li haadal kitaabi moo ñaal bile téere la yugaadiru dumu bàyyi saxiratan aji ndawe ci suñuy bakkaat wala kabiratan du caggen aji mage illa ahsaaha ndare boog takk na ko wa wajadu ñu fekk maa lépp lu xam ne amiloo jëf nañu ko xaadiran muy aji teew ci seen téere ya kum mën a doon lépp lum liggéeyoon rek dana fekk ñi bind ko fii sayifati amali yi borom bi ne wala yadlimu du tooñ de rabbuka sa borom ahadan kenn de duma nit bakkaat bum defut loolu du ko def de da xañ nit tiyaaboy jëf ju baax loolu du ko def de maandu rek ci lay xàttee kon waa nit li koy teral mën na koo fàggoo fii waaye li koy toroxal fii la koy defee de muy wax ci mbiru iblis mu ne wana nga tudd yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam id qulna ba ñu waxee lil malaikati ñaal malaaka yi ne leen usjudoo sujoodal leen li aadama ñaal aadam malaaka yi dañ leen wax ne na ngeen sujoodal aadama sujoodal lunku mooy na ngeen ko nayu rek nayu fonk waaye waxuñ teg seeni jë ci suuf fa sajadoo ñoom ñëpp ñu sujjoot bañ ko waxee malaaka yi nangu illa iblisa ndare iblis moom de kaana nekk na mu minal jinni de bokk ci jinne yi man naa xam malaaka yi dafa am kuréel buñ naan jinnu iblis ci ñoom la bokk kon loolu ko taxa bokk ci santaane bi waaye na li am mooy ne iblis du malaaka ndax dañ ko saxalal jur doom te xam nga ne seytaan malaaka du jur dégg nga illa iblis a ndare iblis moom de kaana nekkoon namu minal jinne de bokk ci jinne yi moom nag du malaaka jinne la waaye jinne yi ak malaaka yi dañoo jaxasoo ci fañ doon santaane mbir ya ba tax ne jinne yi ci santaane bi lañ bokk kon iblis ci la bokk fa fasaqa mu génn moom iblis xanam rabbi yi wali topp ndigalal boroomam iblis bañ na du topp ndigalal yàlla bañ na du sujjóotal aadama nii la def de borom bi ne afatattaxiduunahu ndax da ngeen di jàpp iblis moomu wa durriyatahu ak njabootam ne nañ am na njaboot waaye ne képp kuy njabootam yàq rek lay def de ndax da ngeen leen a jàpp awliyaa ñu ngeen di méngoo xanteet da leen topp min dooni walis ma waxum te ñoom xadduwun ay noon dañ lëkkum ñaxal la iblis ak ñoñam bu leen nangoo lonkoog ñoom da leen topp wàcc ma ndax seeni noon lañ luñ leen a dugal lu leen di yóbbu safara rek lay do luñ foog ne man ngeen caa demee safara rek loolu lay do de iblis ba gut ci kenn dara lu dul na dem safara ba gut ci kenn nag ni dara lu dul kooke na dem safara rek afatattaxiduunahu ndax da ngeen koy jàpp moom iblis moomu wa durriyatahu ak i sëtam awliyaa ñu di ñu ngeen di xaritool da leen topp min dooni walisma waxum te ñoom iblis ak durriyaam yi adduwun ay noon nañ lëkkum ñaal leen bii sa bon na moom iblis ak ñoñam badalan ci watt li zaalimiina ñaal wuy tooñ yi ñu de xéefari ñàkk yàlla ànd ak iblis ak liñ xam bon ak liñ ñàkk gën liñ xam
su ko defee iblis ak i bokkam lay wax ne xeewu kenn da leen jaamu ndax it nag ay jaam rekk lañ xamuñ ci man loo jaam xamut ma asattuhum fekke law huma leen hoon de xalqa samawaati bind asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar iblis ak njabootam gi duut ne ba may bind asamaan dama leen waxoon kaay leen fekke ko de man naa boo ñoom xamaguñ woon sax wala xalqa anfusihim du caageen bindab seeni bakkan iblis ak njabootam gi xamu ci kenn koo xam ne ba may bind morom ma nanaa ko kaay seet de xamut de kon comme ci ma amu ci kenn koo may bind morom ma nanaa ko kaay seet de moom mi ñoo bind xamagut man da seetaan bindam gi waaw moom mi ñoo bind xamagut man da seetaan bindam gi xamu ci kenn koo xam ne ba may bind asamaan nanaa ko kaay seet de xamu ci kenn koo xam ne ba may bind morom ma nanaa ko kaay seet de maa sattuhum fekke lawhuma leen hoon de xalqa samawaati bind ak asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar wala xalqa anfusihim du caageen bind ak seeni bakkan wa maa kuntu nekku man ak man yàlla muttaxidal mudillin te aji jàpp wéeri rëli te mooy seytaane yi adudan ñu dee samay ndimbal man nag duma koo xam ne seytaane dama koo dimbande koo ci lenn bi may bind bindeefi seytaane jàppale wuñ ma hoon bañ ñu loolu war naa tax ñu doon ci yéen dara de ba maa bind bindeefi dun ñoom fañ ma jàppale hoon ñu ne war naa tax ñu doon ci man dara de ba maa kuntu nekk moo man yàlla muttaxidal mudillina te aji jàpp seytaane yi da way réeral adudan ñuy samay ndimbal de ñu del no dëkkat musaar bi mën a jaar dañoo fexe mu jaar musaar bi mën a jaar dañoo fexe mu jaar waaw waxtu bi fa dañuy julli mottali rek ma ne waxtu bi fa dañuy julli mottali rek mbiru bis penci na mooy mel ak xéefar yi moom la ñuy jàng mu ne wana nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yawma yaqul wala yawma naqulu yawma yaqulu bis ba borom bi dana wax xéefar yi ne leen ay wa naadoo xooleen bopp suraka iya sama way bokkaale yi day wax xéefar yi ne ay wa xooleen seen xërëm yi ngeen waxoon ne xëyoo nañ jaamu alladina ñi nga xam ne saamtum jot woon ngeen ne ñoo leen a tinu ya ngeen ma daan bokkaale wax ne ñoo leen a tinu hendallaa tey de teew nañ ci yàlla xooleen leen dana wax bokkaale kat yi loolu fa daawhum ñu xoo seen xërëm yi falam yastajiiboo duñu xëyu lahum ñaxal leen su waana buñ xooxee ñañ doon jaamu te du yàlla ñooñu duñ leen xëyu de ñooñu xamuñ xoon yëg fii ci àddina duñ ko am fële de wajaxal naa def nañ nag baynahum ci diggante jaamukati xërëm yi ak xërëm yi def nañ ca mawbiqan aw xur ci xuri safara yi yoo xam ne ñoom ñëpp ca la ñoo xalako fa xërëm ya nekk ak ñoom fañ nekk xuru safara moo fay jaar wu xam ne ñoom jaamukati xërëm yi ñoom ñëpp foofu la ñuy lakkee de man ko déggee noonu wala wajaxal naa def nañu baynahum ci seen diggante ñoom jaamukati xërëm yi maw bi xan nooneel gu tat dañoo yàquwante gu tat ku xam ne ku mën a doon xol ba na mooy tàngee ca morom ma day mel comme dee dégg nga mën nañ koo firee noonu itam wara a dal di gis al mujrimuuna xéefar yi an naara safara fasannoo ñu hóolu ne annahum naka ñoom waaqi'uhaa way tabbi lañ ca safara wala me jidoo te duñu xam makrifan soppatu waay xanaa wali safara bis penci xéefar dana janoog safara mu wóor ko ne dana ca dem te dara lu ko cay tere mën a dem amut ko de mooy danañ janoog safara mu ñàng lool mu wóor leen ne ca lañ jëm te amuñ fuñ koo moyee de wara a gis na mooy xam nga luñ àgg gul la dafa def at-ta'bir bil maadi ndax luñ dogu ne dana am la wara a dana gis al mujrimoon xéefari gis nañu an naara safaraw jahannama fa dannoo ñu hóolu ne
annahum naka ñoom waaqi'uhaa way tabbi lañ ca wala mi jidoo te den ñuy fekk masrifan soppatu waay xanaa wali safaraw jahannam wala qad sarrafnaa soppat nañ de fi haadal qur'aani ci jële al qur'aan linnaasi ñaar nit ñi min kulli masalin ci bépp misaal lépp lu xam ne waadu war na cay mën a amee indi nañ ko fii ci al qur'aan pour nit ñi nañ waadu jub waaye wa kaana nekk na al insaanu héefër aksara shay'in dëggan cay bëri dara jadalan ci daggihante waaye xuloo nag ci baatil kooku yëfi héefër la a nekk ci baatil te xuloo de ko dëhëral doom seen yëf la ñoo ko gën a fonk ku nekk waaye bu ko duuroon kay alquran ji lim leeral leer na de watam wakkaana nekk na al insaanu nit aksara shay'in dëggan cay bëri dara jadalan ci daggihante de xuloo ci lu dul dëgg héefër ko gën a yomba def ku ne nit ñi lu leen tere gëm yonent bi wala ne wa maa manaha tere hudde annaasa nit ñi héefari makka yi tere hud leen ay yoominoo seen a gëm is jaahum ba leen dikkalee alhuda alquran muy njub yoonu njub bii nga andi bi nga ko indee héefari bañ na duñ gëm dara tere hud leen a gëm de wa yastaghfiroo ak ñu jéggulu rabbahum seen borom dara tere hud leen a jéggulu de illaa an taatiyahum lu may faleen namma dikkal rek sunnatul awwaliina haadaab yàlla ca way njëkk ya li doxoon sunnatullahi ci awwaloona yi mooy xam ci ñoom rek dañoo namma xala ko rek moo tax munuñ lay gëm dañoo namma xala ko rek moo tax munuñu jéggulu njubadi yi waa mën a terewut annaasa nit ñi ay yoominoo seen a gëm wala ba ñu gëmat jaahum ba leen dikkalee alhuda njub te mooy alquran wa yastaghfiroo ak seen ak jéggulu rabbahum seen borom wala nga ne wa yastaghfiroo te ñu jéggulu rabbahum seen borom ñu ngi ko hëtib ci yoominoo dara terewut leen a gëm terewut leen a jéggulu illaa an taatiyahum lu mooy daf leen namma dikkal rek sunnatul awwaliina aadaab yàlla ca way njëkk ya te mooy dañ leen namma halak rek lañ daan def ñi daan weddi yonent yi aw yaatiyahum wala dikkal leen alansaabu mbugal mi xibalan ci jàkkaarloo wala mbugalam léegi nar leen a dikkal xam na ci loo xam na keroog Badar wala xubulan bi mu muy ay xeet yooyu dañ ko koy wax wama nursilu duñu yónni ñun yàlla al mursaliina ñun yónni ñi illa mubashiriina ndara mbir muy ndewey gëmalee ñi gëm hajjana wa munziriina te dewey waade ñi weddi safara ab yonente lii wàllam mooy xoote jëm ci yàlla ku gëm mu bégalee la hajjana wande na la yoonu texe ngaaw ku weddi mu ragal loola safara wande na la yoonu texe aadi ngaaw ab yonente loolu mooy mbiram waaye def ci xol leer ak nangu kooku yëf yàlla la dégg nga wa maa nursilu duñu yónni ñun yàlla al mursaliina ñun yónni ñi illaa mubashiriina ndara mbir muñ daway bëggalee ñi gëm hajjana wa munziriina te daway ragal looxee ñi weddi safara wa yujaadilu dana daggi hante nag alladina ñi nga xam ne kafaroo héefër nañ bil baatili ci ay waxi neen li yurhidoo ngir dañu yàqee bi ci seen waxi neen yooyu alxaqa dëgg héefër nag mooy jël waxi caaxaan foog ne fa jaay far dëgg abahasallaahu basaran rasula loolu tax mënuñoo gëm yonent war da doon ni noonu la ñoo def de te wax dëgg yàlla nit kay nit lañ war a yónni ci moom seen waxi baatil yi bu ñu weddee moom la ñoo nekk de ko tànqalee nit ñi bëgg a far lii dëgg waaye loolu mënuñ ko de wara wuy jaadilu dana daggi hante alladina ñi nga xam ne kafaroo héefër nañ bil baatili ci ay waxi neen naan abahasallaahu basaran rasula li yurhidoo ngir nañu pare mooy ngir nañu yàqee bi ci seen daggi hante neen yooyu alaqa dëgg bëgg a dakkal alquran ne caaxaan nga koy dakkalee mooy seen mbir wattaxadu jàpp nañ ñoom héefër yi ayaati samay aaya te mooy alquran ji wama ak li nga xam ne untiroo waa def na leen ko ak naaru jahannama kiñ leen di ragalloo dañ ko jàpp usu an mu di ay reetaan
alquran lu ñoo reetaan lañ ko def tëkkug safara ay reetaan lañ ko def waaye bis dana ñëw danañ siñ te duñ reede am bis dana ñëw danañ siñ te duñ reede talfahu wujuhahumu naaru wa hum fiha kalihun borom bi ne waman déet kenn adlamu di gën a tooñ mim man ci ku xam ne dukkira waadeef na ko bi ayaati rabbihi ci ayaay boroomam fa arada mu du mooyu ana walis ayaat yooyu wana siye mu fàtte maa li nga xam ne xaddamat jiital na ko yadaahu ñaari loxoom alquran wi nim doxee waade yu nit mën a jajjoo ñi andil la ko nga du mooyu ko yàq yi jiitu sa yoon newu ci nit ku mel ni kenn gënu koo toll ndax fa mu teg du mooyu dëkku fa de fa mu teg fàtte dëkku fa de te a zulmu wadon sëy i fi xëyri mawdin yi waman déet kenn adlamu di gën a tooñ mi man ci ko xam ne dukkira waadees na ko bi ayaati rabbihi ci ayaay boroomam koo xam ne andil nañ ko alquran mu de luñ koy waadee fa arada mu du mooyu ana walis ayaat yooyu nangu koo déglu wana siya mu fàtte maa li nga xam ne xaddamat jiital na ko yadaahu ñaari loxoom jëfam yu boni ci gannaaw xalaatu ci dara borom bi ne inna naka ñun yàlla jaal naa def nañu ala qulubihim ci seeni xol ñoom xéefar yi akinnatan ay muuraay ay yafqahu ngir bu den ñuy dégg alquran ñun ñoo muur seeni xol ba leer gu ñuy war a dégg alquran nekku ca ñun ñoo muur seeni xol ba nangu gu ñuy war a dégg alquran nekkut ca seen réer gi ñoo leen ci ba seen lëndëm gi ñoo leen ci ba idna naka ñun jaxal naa def nañu ala qulubihim ci seeni xol akinnatan ay muuraay ay yafqahu walis ñi dégg alquran munuñ koo xam wa def na ñitam fi aadaanihim ci seeni nopp waqran diis seeni nopp ñoo ci def ak tëx daanaka xawuñ koo mën a déglu sax di dégg li ngay wax wa in tadhum boo leen xooxee ilal huda jëm ci njub boo leen xooxee ci déglu alquran ak gëm ko wanit fa la yahtadoo duñu gindeeku de isan ca bag leen xooxee abadan faw muuraay gi ci xol yi ak diisaay gi ci nopp yi mooy tax xam gu ñuy gindeekoo du mën a xam dégg gu ñuy gindeekoo du mën a xam te loolu lañ leen teg duñ mos a gindeeku de ba nga xam ne muuraay gang fi ak diisaay gang fi wayinta doom boo leen xooxee ilal huda jëm ci njub fala yahtadoo duñu gindeeku ci san cabag leen xooxee abadan faaw ndax loolu ñu def leen wa rabbuka sa borom alxafuur jéggale haa koon la du rahmati borom yërmande la yàlla nag kuy jéggale bàkkaat yi yëpp la te kam ko namm ci moom ku yërëm jaamam la ñii seen mbon gi buñ fee nekk de dund ci xéewal xam nga yërmande yàlla rekk la law yuaxiduhum bu leen doon jàppee ci àddina bi ma kasaboo ci liñ fàggu la ajjala kon mu gaawee lahum ñaal leen alansa bu mbugal ci àddina su fekkoon ñoom xéefar yi li ñuy def fii ci àddina lañ leen koy fayee fii lañ leen di wane lu tax ñu torox ba faw waaye bal li fi nekk lahum ñaal na leen mawhidun dëhël bu xamee la yejjidoo duñu fekk min dooni yi walis dëhël booba maw ilan benn wéeduwaay waaye bis penci lañ leen dëhël te munuñ ko rëccee nenn loolu moo tax mën nañoo nekk fii ci àddina da def lu leen neex gisuñ ne dara fekk na leen ca mën naa nekk de waaye law yuwaaxiduhum bu leen doon jàppee ci àddina bi ma kasaboo ci liñ fàggu la ajjala kon mu gaawee lahum ñaal leen alansaabu mbugal kon fii ci àddina la leen de bugalee waaye dut na nag fii ci àddina bi la seen mbugal nekk bal li fi nekk lahum ñaal na leen mawhidun dë dafa am fuñ leen dëhal mu yawmal qiyaama muy dëhal bu xam ne lañ yejjidoo duñu fekk min dooni yi fu ko yee maw ilan weeduwaay dara dox maanaam min dooni yi walit ko maw ilan weeduwaay te nag lu mën a fanq dëhal booba du xam de